nasaraan bi dafa tuub dugg ci lislaam doon waxtaan ak benn xaritam boo xam ne ab jullit la woon lu jiitu. xarit bi di ko laaj ni ko naka nga def ba dugg ci lislaam. nasaraan bi ni ko dafa am bés ma ànd ak sama soxna doon def tourisme ca dëkk bu ñuy wax turc. ba nu àggee ña nga wàcc ca benn village daje fa ak genn góor di ko laaj ndax fii am na hôtel wala déet. góor ga nañu fii da amul hôtel waaye mën ngeen a fanaan sama kër ba subaak jàmm. nee nañu ànd ak góor gi dem ca këram ngir mu dalal leen. ba nu àggee ña nga dal ci saal boo xam ni saal bu lëndëm la lool. ànd ak loolu nag góor gi dalal leen jox leen lenn lu ñu mën a lekk ñoom ñaar ñu lekk ba suur. góor gi ni leen da ngeen di fanaan fii ci saal bi yow ak sa soxna man nag dinaa fanaan ci néeg ba ca des maak sama njaboot. lépp mi ngi nettaleel xarit bi. waaye nee na ba ñu xëyee nag ñu bëgg a tàggu borom kër gi ñu xool ci kër gi gisuñ fa benn néeg. ñoom ñaar ñu doxantu ba ca jardin ba gis góor gi ak njaboot gi tëdd ci suufu genn garab ànd ak seddaay bu metti lool. loolu yéem ko lool mook soxnaam ba yaramam daw. mu laaj góor gi ne ko lu tax nga fanaan fii ci seddaay bu metti bi yàgg sak njaboot bàyyi ma man ak sama soxna ca néeg bee te xamoo leen ñu. góor gi ne ko ñun ay jullit lañ te sun yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ni képp koo xam ne gëm na yàlla ci yéen gëm yowmal qiyaam na teral ganam. loolu moo tax ma defal leen lii. nee na mu wax soxnaam ni ko jikko jii day ba mu juddoo ba léegi maa ngi koy soog a gis. ci la waxtaan ak borom kër gi ni ko man naka laay def ba xam seen diina jii di lislaam. góor gi ni ko da ngay fexe wut ay téerey lislaam yu ñu traduire ci seen làkk nga def ci gëstu di nga ci xam. nee na moo ànd ak soxnaam tàmbali wut ay téerey lislaam fas yéene def ab gëstu ci lislaam. nee na mi ngi tàmbalee ci téereb alquran bu ñu traduire ci làkkuk français di ko liir ak téere yoo xam ni dafa am jikkoy lislaam di ko liir. nee na ab diir bu gàtt mook soxnaam xelam dal ba tax ñu dugg ci lislaam. nee na nag bi ñu duggee ci lislaam diir ba yàggut waaye nag yàlla dogal na lu mat fukki nit tuub nañ dugg ci lislaam jaare ko ci ay loxoom moom mii. nee na nag waxut ko ngir puukare waaye da koy nettaleel mbokk mi ni mu def ba dugg ci lislaam ak xéewal gi ko sunu borom defal ci diggante bi. nee na jamono jii nu toll mi ngi tabax benn institut islamique bu mag ngir ñu di fa jàngale alquran ak di fa jàngale jikkoy lislaam. mu ne ko nag ma ci ñaanal nag. kon yéen samay mbokki jullit benn jikkub lislaam muy teral sa gan jikko jooju rekk moo tax mbokk muy dugg ci lislaam soxnaam dugg ci lislaam mbooloo mu bari dugg ci lislaam. te benn jikko rekk la jëflanteek moom jikko ja mooy teralal sa gan ci la la yàlla wërsëgal. kon yéen samay mbokki jullit yi may déglu li ngeen jot a xam ci jikko yu rafet ci lislaam ana lan ngeen ci fas yéene liggéeyal lislaam. bokk na ci màndargay lislaam yi gën a mag mooy jëflanteek doomu aadama yi ci jikko ya gën a baax jikko ya gën a rafet. Omar ibnul Xataab nee na woon na ngeen waar seeni mbokk ci seeni jëflanteek ñoom ci jikko yu rafet yi ngeen jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.